bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. ñi ngi sant yàlla bu baax ñu yàlla boole ci guddi bu tedd gi nga xam ne amul guddi ko gën ndax mooy guddi gi nga xam ne li gën ci la fay ni sallallahu alayhi wa sallam yi ñuy def itam ñu teg ko ci ndigal teg ko itam ci sunna teg ko itam ci xaqiqa ndax sunu borom bi subhanahu wa taala moom moo wax ci alquran ca inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiran li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asilan. kon guddi gi mu feeñee jullit bu ne war nga ci yëg ak naataange ci sa xol war ci yëg ak mbégte ci sa xol. am na sunu wajur bu baax di xujjatun qabila fi l ilm ñu naan ko Cheikh Mouhamed Bouna nafaana allahu bi barakatihi wa ardaahu. maa ngi gis ñu naan jaa suruur wal marax wan zaax kawkabu tarax isbaana jaydamul farax an unsurin mutahharin shamsul duhaa talawwadat li nuurihi wa raqasat wal xuruur qad ta'ayyanat tazayyanat li mawlidin musharraf. kon ñun ñëpp dañoo war a bokk ci jaa suruur wal marax te tey jii ku ne xam na ne lisaani ashara min rabiil awwal ci la zahara nuurul Mustafa al Amin sallallahu alayhi wa sallam. ñi ubbee suñu kàddu nag ginnaaw bi ñu jullee ci moom mu doon ab sunna doon sharia doon xaqiqa boo xam ni ndigal la bu ñu suñu borom bi subhanahu wa taala jox. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. sallu foofu fi'lu amr la kon amul muqaataa la muy ndigal bu jóge suñu borom te ca maa kaana mu'minin wala mu'minatin idaa qadaa allahu wa rasuluhu amran an takuuna lahumul xiyara. suñu borom bi subhanahu wa taala bu xasee ba wax rek ab jullit boo ko deful rek am nga bàkkaar. kon julli ci Yonent bi farata la ci bépp jullit. yàlla nañu yàlla nangu suñu julli ca moom jéggale ko yéegal ko ci julleem boogee ak malaaka yi julli mu tëbb ñu ci leeram boogee nangu ñu suñu julli ndax suñu julli rek matu ndax na Yonent bi toll ca moom sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci leeram boobu ñu ngi sant Cheikh Mouhamed Kounta bi ñu may occasion bi ndax olof yi dañ naan bu lëkk lekkee alam na ko gërëme coy. am yeneen olof yi déedéet na ko gërëme yàlla ñi nga xamante ne si moom mooy yéegal coy ci alam ja ba mu am xel bu gësam ba mu watt. waaye loolu bu ñu ko tegee ci siixa boobu rek kenn doon sant kenn te nag jàng nañ si téere yi man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah te jàng nañu itam ci borom xam-xam yi ni xaaju jant yi ñeent am na si boo xam ni xamdal xadiis yi lil xadiis yi. kon ñun bu ñu sant Cheikh Mouhamed Kounta ñaanal ko yàlla yokk leeram bu ñu ay bor ndax moo ñu may occasion bii ndax atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amr. ñun nag Cheikh Mouhamed Kounta mooy suñu ulul amr yàlla nañu yàlla taas ci barke bi. kaddu yi ñuy wax nag suñu kaddu oustaz Mouhamed Babou la di suñu kilifa. li tax muy suñu kilifa ndax bu dee jëmmam ci xaqiiqa ñun ñooy ay kilifa waaye dafa wàññeeku kilifaat moom ci bokk gi mu bokk ñun daara ji ñu tariqatul xaadiriya bokk ñun ëttu Cheikh Mouhamed Kounta mag ñu ci suuf nag am ci taxawaay bu ñu amut itam wàññeekuwaat itam di sunu kilifa ndax sunu baay la ndax ku denc sa bàjjan di sa baay. kon loolu ñu ko koy nangu bu baax kon bu ñu santee jox ñu ndigal ni nañu ko teewal ci iftitaax bi amuñu sañ-sañu gàttal ndax ak taalibe fekk ñi ngi lay jox ndigal te ndigal la di luy jëriñ amoo sañ-sañu gàttal
te ndigal lépp ak jëf joojee muy jëf yëpp ñun ñëpp la koy jëfal te nag ida qaama bihi l-ba'du saqata anil ba'd loolu moom mooy doctrine kër gi kenn ku nekk rek am nga taxawaay mu digal nit ñi nañu ko teewal ci bisu ubbig nafxati bi ci salaatu ala nabi gi nga xam ni moom la ñuy ubbee ngénte li di gàmmu Njaasaan gi nga xam ni ñu baree bari dañuy def les conviction nan xëy na dafa am ñoo xam ni dañuy jël gàmmu am ñu ni dañuy jël ngénte déedéet Cheikh Mouhamed Kounta 1883 mu sanc Njaasaan ba 1914 mu wuy ji suñu borom bi subhaanahu wa taala taaw bu baax ba wuutu ko ci Cheikh al Bekaay musu ñoo arrêté gàmmu muy ngénte bi nañ ko daan dundalee mooy bis bi si tey la ñuy commencé di gàmmu ba keroog suñu gàmmu Njaasaan ñu fësal te loolu itam am na fuñ ko teg ndax ñoom ci wàllu askan dañu bokk ak sallallahu alayhi wa sallam gaño Abdul Muttalib mi nga xam ne moo ngénte woon sallallahu alayhi wa sallam li shaybatal hamdi sammaahu Muhammad da di seen mbokk bu jege moo tax ñu am sañ-sañu ngénte sallallahu alayhi wa sallam te loolu aada la ci mboolem bawaat yi ahlu Kunti yi nekk ci aalam bi kon loolu la Cheikh Mouhamed Kounta taxawaloon ba suñu yoon yàlla tey ñu nekk ci itam di dundal sunna soosu nga xam ni maam moo ko fi bàyyi moom muy sunna su rafet ndax man sanna sunnatan xasana fa lahu ajru wa ajru man amila bi nii nag la ko daan ubbee ci salaatu ala nabi ak jàng alquran ba tax na oustaz Mouhamed Babou nee na ñu ngi koy def itam ci ndigalu sëriñ bi ginnaaw bi mu jiitee comité scientifique bi ñu ngi koy def ci ndigalu Cheikh al Bekaay wultu Cheikh al Bekaay wultu Cheikh Mouhamed Kounta yàlla na fi yàgg doon te wér ba naal yi mu am ci liggéeyal tariqa bi liggéeyal ko maamam yu tedd yee mu wutu ak bàyyam yu tedd yee yàlla kattanal ko may ko wér ba mu yeggali ci sagoom bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi xormati Cheikh Mouhamed Kounta ba tax na du ñu guddal loolu ndax bisu ubbi la tey comme ni ngeen ko waxee tukki ak Seydi Oustaz Mouhamed Babou ayyadahu Allah wa nasara dafa nekk ci liggéey yal na ko yàlla delloosi ci sago boppam balay yàgg waaye nee na ginnaaw bi ñu santee Cheikh al Bekaay bi nga xam ne moom mooy lépp ndax tey jii moom moo toog jotaayu Cheikh Mouhamed Kounta te mate ko sëkk ndax araab yi dañ asaalatu rëy saanat ni an alxatay wa xiyatu lfadli zaanat ni lada alaqal majdi axiran wa majdi awal sharacu wa shams rada duha ka shamsi fi tafali moom nag baaxu Cheikh al Bekaay ak jantu Cheikh Mouhamed Kounta rek moo ko tiim moo tax soxlawul gànjar wala yuqantiku pour gis mbaax ndax ku ne seede na ni en 2018 bi suñu wajur làqool yàlla na ko yàlla yërëmteel xaaj maam Mouhamed Kounta radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakati bi mu ñëwee toog toogaayu mag ñi ba tey jaamu yàlla ak liggéey rek la santaane kon kilifa bu mel noonu ko am da ngay ñaan yàlla yàggal ko fi ndax suñu wéttal lañu te itam dañu yokk fit ndax mag xam na lu xale xam waaye mag ci pénc ci dina fital xale bu nar a am jot kon yàlla na ko fi yàlla bàyyi muy nuyu ki nga xam ne moom la yàlla teg dëkk bi ci loxoom di sëriñ Amadou Kounta moom itam yàlla na ko yàlla may fan gudd yàlla dëgëral ba dëkk maam yi ñu teg ko ci loxoom tuddee ko chef de village ni mu bëgg dëkk bi mel ci yiw ci orma ci sol bu yiw ci doxin bu yiw ci dekkalaat daara yi yàlla na ko ci yàlla dimbali ndax Njaasaan kat ardu xawat fii tayyiha azama fa taabat bi tayyihinna al-qaa wal hakam biha al-majd cheikh xawmi Cheikh Mouhamed Kounta al-arab taarifu man qulta wal ajam bi daawatin fi suhuli lleyli fajara biha uyuunu l-maa'i tasaafa min al-baadi wal mustaqim fakrim
bi qawmin sallallahu alayhi wa sallam shi'atuhu is tashayyaatu ajnaas wal umam. kon dëkk bi amul dëkk bu ko gën a tedd ci kaw suuf ginnaaw Makka bi nga xam ne moom lañu suñu borom bi joxoñ Madinatul Munawwara bi nga xam ne ki tëdd fii moom rek la doon roy ginnaaw bi mu doonee sëtam Baytul Muqaddas bi nga xam ne yàllaa ko sellal tudd ko ci alquran. kon ginnaaw dëkk yooyu amul dëkk bu gën a sell Njaasaan amul dëkk bu ko gën a màgg ndax maa sawwada al ard illa rijaaluha wa illa fala fadla li turbin ala turbin. kon Njaasaan ñi ko dëkkee rek ñoo ko mën a jox valeur bi mu moom ndax Cheikh Mouhamed Kounta bi mu koy sanc benn kàddu la wax baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur suuf su sell te yàlla bëri fi lool yërmande ak njéggal. moo tax ku fi dëkkee ca la neex borom muy iqaamatul diine wa sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam faw yàlla dimbali la waaye ku fi dëkk leneen ci safaan namu fi leneen boo fi génn doo ko tàggooti ci ay tolof tolof rek ngay def. kon sëñ amoon koy ziar bu baax a baax di ziar ki nga xam ne moo yor diine ji di al imaamul jaamia di Cheikh Sidi Omar Ould Abdoul Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay ayyadahu llahu wa nasara. ndax lii ñuy def nii ñun dañ koo ànd ak moom comité scientifique bi da koo ànd ak moom depuis le début ndax bii mooy 4e année bi waaye toujours mu ñuy siy jox ay conseils ci début ba am sax ay yenn maalumaat yoo xam daan na ko bind ci fooy di ma ko jox man nii ñu koy rotal si daara ji fii ci jaamiu Cheikh Mouhamed Kounta. muy nit ku bëgg xam-xam di nit ku jaar yoon bi nga xam ne man foofu la mag ñi jaar ci melokaan ci jëfin ci doxin ba pare nag nit teg boole mu koog lenn wax ndax wax bu baree rek jëf réer waaye bu jëf baree rek njëriñ daal di feeñ te nag njëriñ lañu soxla waaye soxla woon ñu bari. kon imam Sidi Omar waa comité scientifique si turu oustaz Mouhamed Babou ñu ngi koy ziar di koy jaale li nga xam ne ëppale wuñu ci muy kenn ci kenu diine yi kenn ci kenu tariqa bi kenn ci kenu kër gi di bàjjan Mariam Kounta bi nga xam ne yàlla jëlee na ko fi mu doon loo xam ne bu doon yàlla daf ñuy laaj fu mu xalaat du mës a am waaye nag comme moo ko fi indi woon dénkuñu ko moo jëlaat du ñu wax lu dul la sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek inna al ayna la tadmaa wa inna al qalba la yaxzan wa inna ala firaaqa ya ibrahim la mahzun wa ma naqulu illa bima arda allah wa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. kon surtout oustaz Mouhamed Babou comité scientifique yëpp ñi ngi jaar jabootu sëñ Abdou Bekkaay jël jaar bi teg ko ci loxo imam Sidi Omar di ñaan yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla xare àjjana wa ba'athaha allahu barzaqan lawliyaay maa sidiqina wa shuhada wa salihina yàlla nañ ko suñu borom bi defal ci barke maamam yi tedd yu baax ci barke baayam bi jaahi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu itam ci tur Mouhamed Babou ba tey porte parole xalifa bi ndax mooy naata ko rasm ki sa kilifa joxoñ ni moo may waxal mooy sama tànk mooy sama loxo ndax bu jëmmi sëriñ Abdourahmane waaye jëmmi Cheikh al Bekkaay mi ko jox responsabilité yi ko jox ndax kat innal mursal bi qadril maqsud jëmmi Cheikh al Bekkaay rek lañ koy xoolal kon moom itam li ko sëriñ Cheikh mu naanam mu sama papa xalifa si di ñaanal léegi ci mbaar bi moom dañuy dellu di ko ñaanal ndax bu wéree ànd ak xelam ànd ak sagom ñun ñëpp ñu sab ndax saa buy wax waxul boppam askan bi yëpp lay waxal ndax tey Cheikh al Bekkaay mooy xalifa kunti bi sifatin am képp ku sant Kunta dëkk Sénégal rek Cheikh al Bekkaay mooy sa kilifa kon ki yor kàddoom saa bu juumee ñun ñëpp ñu juum kon yàlla na ko yàlla dëgër ayyadahu Allahu wa nasara. comité scientifique bi di wax ni yàlla nañu yàlla may ñii ñu ko ubbee ci bismillahi rahmaani rahim ñu yeggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te soxlu ci lu dul ngërëmal suñu borom bi subhanahu wa taala. di ziar mbokki Njaasaan yépp nag kilifa yépp nag di ziar képp koo xam ne rek sa xol bi ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mi ngi ci ak bëgg Cheikh Mouhamed Kounta ak fas yéene liggéeyal Cheikh Kounta ndax liggéeyal Cheikh Kounta kat war na ci képp ku dëkk Njaasaan
du ni damaa bokk ci ab kuréel moo xam kuréelu xilaafa moo xam kuréelu nafatif moo xam kuréelu safinatul qadriya moo xam kuréelu scientifique kenn ku ne fa nga nekk rek war nga faa mën a liggéeyal jëmmi Cheikh Mouhamed Kounta ci lan ci jàppale ko ci li mu bëggul sunu borom bi subhanahu wa taala moo ne in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum kon Cheikh Mouhamed Kounta bëgg na ko jàppale ci dëkkam bi bëgg na ko jàppale si yi nga xamante si moom mooy sunna maamam ci nga xam ne moom rek la doon taxawal kon comité scientifique bi ñu ngi delloo ziar ak ñu fi dëkk ñëpp di ziar képp koo xam ne rek mbokkum taalibe bi ndax benn sëriñ moo am ci dëkk bi muy Cheikh Anta Kaye muy suñu kilifa ñun ñëpp kon ginnaaw bu ko ziaree ziar nañ dëkk bi yëpp di ziar dëkkandoo jumaa ji te Cheikh Sidi Mouhamed mi toog jotaayu Cheikh Sidi Yaxya bi nga xam ne naan am solo am yéene la amoon ci dëkk bi moom Cheikh Sidi Yaxya ba lii lépp suñu borom bi dogal ko te mu dëkk nii ci buntu jàkka ji kon itam comité scientifique bi surtout Oustaz Mouhamed Babou mu koy ziar di ziar safinatul qadriya bi nga xam ne fekk si nañ ko ci liggéeyu nafatif bii nga xam ne loolu lépp ak yokkute la moom Oustaz Mouhamed Babou en son nom personnel mi ngi ziar di remercier di encourager Birane Ba ci juhd ak yitte yi muy def bu gàmmu teroo ci sa comité scientifique ngir xam-xam génn ngir ay débat di yëpp loo xam ne si ni dundal tarixa bi la di dundal kër gi la wasalaamu aleykum wa rahmatullah